salaamaaleykum mbokk téléspectateur Seneweb maa ngi leen di nuyu seen doom seen xarit Papa Sall Bigué Ndiaye Gambel Birame Tene Ndiaye Gambel le plus jeune griot de sa génération am mbégte ak kontaan saa su ne di ànd ak seen émission mag bi ne spécial débriefing lamb lépp loo xam ne xewoon na ci lamb dañ ciy waxtaanee waaye seen télé bi nga xam ne yéen ko taamu seen bopp muy film muy people muy série lépp loo xamante ni wàllu showbiz seen nekk rek Seneweb bay du bàyyi dara waaye nag tey dama si sama consultant expert de haut niveau laa ci àndal saa su ne ki nga xamante ni mooy borom Feeling Dakar ak ki nga xamante ni mooy Babs di sama waay di sama xarit la machine de la banlieue waaye nante des animateurs Babs maa ngi lay nuyu. non du ma nante des animateurs tey yaa taral émission bi ah. non tey yaa taral émission bi tey moom tey yaa fi téye ba heure bi quoi dama la koy baal. baal ma loolu maa lay siyaar bu baax a baax Papa Sall Bigué di nuyu internet du Seneweb yëpp. Première télé digitale de la banlieue la ñu wax ah moo tax saa su nekk dinañ fi ñëw débriefing bi nga xamante ni mooy lamb yi fiy jàll par dimanche dañ leen débriefing li nga xamante ni démb mooy lamb ji fi amoon ah ñu am mbégte contentement baax a baax doon teew fi waaw sama copain sama xarit ma nga noonu tey Babacar nit ñi dañoo sot dañoo sonn daga leen dafa diis leen dafa diis day mel sa yaram bi dañ naj maa la wax loolu barki Serigne Touba mais c'est la volonté divine instant bi ni may wax ak yow lamb tëj na waaye nag yaakaar naa ñun duñu tëj parce que ñun ñu ak yéen ñoo far lépp lu ñuy bégal lépp loo xam ne da ngeen ko bëgg ci lamb rek ngeen si ànd ak yéen saa su ne waaye lamb yi amoon neexoon na trop duga suma journée démb bi nga xamante ni moo tëj saison bi Gaston production moo ko tëj Prince am na ndam bu rëy foofu démb ah dina ñëw si bàkku Prince lépp loo xam ne si lamb amoon na fa démb spécial dina si ñëw waxtaane ko Marème Nar génn na wax ah caatu yarax fii du saane fii débat yi daal ànd ko ak commentaire yi yéen a koy bàyyi yéen a koy débat yéen a koy commentaire parce que Papa Sall bu lu mu nekk day neex ba jéggi péex waaye laata ñoo sori dañuy ñëw si kaw xale bi nga xamante mooy phénomène xale bi nga xamante ni ñu ñëwee si làmb fi diggante daaw ak daawati jéeg def na exploit boo xamante ni ñu bëri dañ ne kii phénomène la comme dugg si cité la may jox muy kat muy Prince bi nga xam mooy l'avancée de Guinaw Rail l'avancée de Pikine bi mu ñëwee daaw yàgg na yàggul c'est le Bellingham de l'arène xale boobu mi ngi toj mi ngi yëngal Prince l'enfant série de Guinaw Rail Prince rak Papi Ndiago sama xarit leen nuyu baax a baax Prince sama waay xale bu yaroo ngoog parce que ñëw na ci daam première combat am dafa am défaite am na défaite kay waaw ñu bëri calculé wuñu loolu ba muy doog a dugg ci arène nationale dafa am défaite ndeysaan dafa am défaite première combat am mu motiver ko mu am courage gën a am courage gëm ni moom war a mën a am ci làmb dara parce que Prince dafa dudd ma am fekk situation gàll bi nenn di am na loo xamante ni mënuñu wax lépp di nuyu Papi Ndiago moom xam na li may wax bu baax a baax magu Prince la dëgg la Papi di ko nuyu baax a baax mu ñëw jël booy bi encadré booy bi ànd ak booy bi Guinaw Rail gi yëpp ànd ak ki nga xamante ni mooy Prince yàlla bu nee waaw rek waaw la Prince buy génn day mel ni bàcc seeraas ay jamono nante yëpp daru ko mbëru nantey la mbëru nantey la waaw ngaa ko di ko supporté ba jàmm gën fu nekk la nit di jógee ñëw di supporté ki nga xamante ni mooy Prince Guinaw Rail amaat na phénomène Guinaw Rail amaat na bàcc seeraas waaw te dañoo namoon lii ah yoon namoon génn sorti keroog ba ma demee Guinaw Rail démb dama tiit maanaam la ma doon gis dama gis day gën a yokk sa combat Prince popularité bi day gën a yokk nit ñi dañuy gën a ñëwal ki nga xamante ni mooy Prince mu doon lu am solo mu doon loo xamante ni Guinaw Rail dañ ko gën a jàppale bu baax a baax première open press non du ma jumul avant ba muy bëre kan joxel non pas joxel 6e combat bu 5e oli gën si la woon suma juum police kii sax dañ tas li nga xamante ni mooy open press am dóor fa ay lacrymogène police Guinaw Rail police Guinaw Rail ndax tar ndax métti maam ndax popularité bu muy dégager bu jigéen nañ tey génn waaw c'est xam loolu man sax ba benn essence man du ma ko loolu du ma ko jàppe parce que Guinaw Rail ñoon na moon bëri na moon champion parce que Bathie Seras moo fi génnoon da des ëma seen génn mais après xale yi génération bi amuñu woon ku toll ni ñoom koo xamante def làmb nekk xale nekk si yoon war a génn wala Prince bi mu ñëwee ñoom dañoo daw ñoom ñëpp song ko mu nekk loo xamante ni kenn du ko balaa parce que loolu mbooloo moom ñëpp mënoo leen limité moo tax démb am na lu neex lu mu def si làmb bi bàkk boo xamante ni du ma ko wax dama nga bàyyi mbokk téléspectateur seetaan bàkk bi nga xamante ni Prince démb ànd seeg Samba Diarra Mbaye ànd seeg As Baba Mbaye lam fa bàkk ak la fa riir ñu xool ko te dellu siwaat deel
waaw ma nga noonu yaakaar naa bàkk bi seetaan nga ko Babacar. waaw mbër nii la mbër day ànd ak tuus. ba pare ak caaj bi njool mi ba pare njool mu sax xorom. non njool mu du njool mu tooy. njool mu tooy njool mu wex xatt la. waaw ànd ak Marème Naar. suñu xarit Marème Naar. waaw presque bu baaxoo rek nga xam ni xale la. ba pare as Baba Mbaye li mu ko tëgg. waaw Seck Samba Diarra ñoom ay naanaan lañ. duñ tëggal yaakaar naa duñ tëggal cuune. duñ tëggal kuy am defet noonu la. waaw bàkkat tëggkat dafa am solo ci mbër. parce que loolu ñun géwël yi la ñun géwël yi non géwël yi saa nga si géwël bu lay tëggal defet rek ngay am géwël bi tëggal soq moom xaw ma kan la dama ko mais kooku aay géwël yi saa ñu tëggal la de mais vraiment Prince di ko ñaanal bonne continuation yàlla na ko yàlla gën a jàppale bu baax a baax parce que phénomène la buy génnaat fi nga xamante ni mooy ginnaaw raay na ci ginnaaw raay gën a jàpp baax na ci autorité aussi gën a jàpp parce que Prince day bëre pour dire vrai day am problème mu ay t-shirt waaw mais monsieur le maire yi nekk foofu noonu ak autorité yi nga xamante ni ñi côté ginnaaw wala côté Mali parce que mbër boo gis am na koo xamante ni ñu si ginnaaw di ko jàppale parce que xoolee boo xam ne Balla Gaye Aziz Ndiaye mu ci ginnaawam nga dem beneen secteur am na keneen ko fa nekk pourquoi pas monsieur suñu papa Isaaxa Diop jara autorité ak suñu kii bi monsieur le maire bi nekk foofu kii Diop tonton Mamadou Diop ñoo nga xamante ni buñ ko jàppalee xëy na Prince dañu am lu mu bëgg parce que mbëru Balla ndax xale la noonu toll na foo xamante ni tey ji buñ ko jàppale ñoom loolu ñuy yor seen politique amaana mun na leen indi mbooloo cri du cœur daal pour ginnaaw raay autorité ginnaaw raay xaw ma nu mu tuddati Ablaye Diop xaw ma nu mu tudd waaw na dimbali waa ginnaaw raay nag dimbali waa ginnaaw raay non sérieux de parce que dafa am loo xamante ni rafetul waaw muy la ginnaaw raay booy bu mel ni mënul di fa génnee kenn du ko teg loxo nañ ko jàppale waaw di am ay autorité dañ jàppale waa ginnaaw xam ne ginnaaw raay ci Pikine lañ bokk ginnaaw raay bu njëkk nanguñ boole woon maam dañ mel ni ku woon bokkul woon Pikine waaw dañoo isolé woon li may wax nii ñi dëkk Pikine xam nañ lu may wax baax baax ñi dëkk ginnaaw raay xam nañ fi mooy lu may wax baax baax ginnaaw raay nañ ko boole ci Pikine Abdoulaye Timbo nga jàppale Boy Prince nañ ko may doole li muy génne moom la Ama Baldé di génne waaw day dressé ful li muy génne moom la Boña di génne li muy génne moom la Eumeu Sène di génne te ginnaaw raay gars yi leen jël daf leen benn case bu ndaw seen autorité boobu Abdoulaye Diop na am jom dimbali booy ginnaaw raay Prince warul génn ginnaaw am problème mu yenn difficulté yi war du yoon am problème transport am problème car du yoon na ko ci autorité Pikine yi maanaam seen yaafus bu ñuy wax moo nekk nii chaque jour parce que ndaw dañ koy jàppale tey xoolal lii Sénéwood ñu créé benn affaire boo xamante ni njëriñu Pikine la dëgg la booy bu fi ne yor na famille mais loolu marché spécial à comprendre yii maanaam par exemple Pikine dañu war a jàppale ndaw ñi bokk na loo xamante ni ndaw Pikine dañ koy kaas chaque jour mais ba tey du am retour tey voilà li am ci Prince parce que Prince xam naa maa ko Prince day déggante day bëccëg man li may wax xam naa fu may waxee quoi xam naa y a des situations voilà y a des situations yoo xamante ne du lépp lañ mën a wax ci biti mais nañ ko jàppale daal nañ ko jàppale nañ ko di nuyu Véri Afia bu baax Véri Afia yaa ngi tudd ku neex Véri yaa ngi tudd koo xamante ni man kooku après spécial émission kooku foofu waaw Véri faa mu ñëw Véri moom kooku man day waxoon pare man damay bañ mu ñëw fii plateau yi wàcc fii mais c'est normal fii mooy sunu fii lu waay bëgg waxal mu nekk loo xamante ni yaakaar naa autorité ñu ko gën a jàppale mais nekk na mbër boo xamante ni mi ngi si ay dynamique de victoire nekk si mbër boo xamante ni heure bu bëree nga ne ak gongo parce que day indi état day indi bëre day indi sañ-sañ ba mais day indi tekk ak waaye Prince amagul état mu ni saa yu cere lay reere amagul état ay comment la cere lay reere non amagul état maam suuragul ci xaalis amagul mais état non maam soo déggee man la bu tukki woon tey entraîné ji ñëwaat nga xam ne lépp dëgg nañ ko jàppale mu voyage mais dans le bon chemin parce que mi ngi daal waaw non nañ maam non Prince nañ ko jàppale mu voyage yi keroog ba mu daane mu ngi koy wax nañ ko dimbali mu voyage yi dafa war a entraîné ginnaaw laay neexul dallu de Prince du dallu ndeysaan dama ko yërëm dëgg la Prince dama ko yërëm barki Seexul Xadim dama ko yërëm parce que booy fu ne la nit fàkkee ñëw te Prince du jànni doomu aadama day toog ak ñoom ba xaaf naa dëgg la di dund ak ñoom Baay Faal bi waaw dafa war a mën a dallu bu récupéré moroomam yi ma gis ci làmb mu mel ni démb moo daan ki nga xamante ni moo di Jokkel yaakaar naa jëli boo xamante ni ñi naan dafa yomb ñi naan dafa gaaw ñi naan mais làmb la lan fa def démb ak dem ko daanee fee ca arène nationale del bu baaxee rek ñu xool ko te del siwaat Prince ak Jokkel dëgg la di mbër booy bëree attention Prince daw na jël Jokkel daan na ko Asbekay
waaw lii la moo logique. waaw. moo logique. respecté na ko dem na bëre ak moom jàpp na ko jël ba am na. leneen waru fi am. li fi war a am moom moo war a ci forme. wane na boppam waaw boo ñëwee te lu mel ni doore lay doon bay. voilà. Prince a ngi noonu mbokk yi am na ndam. Prince a ngi noonu mi ngi wax ak Sokh ndeysaan. ndeysaan Sokh boobu moo nekkoon combat spécial. Sokh lu tax mu sol blouson. combat am daa taxaw xanaa man de jommi naa. jam teeri boobu général bu ma général lay bëre. général bu naaru Sogas sa àndal. naaru Sogas day bëre tey. ok yow boo koy jëlee. naaru la gunge si. waaw amul problème merci. Asbegay. waaw lamba ngi nii xale judduwaat na. waaw man Prince am na xeetu combat yoo xam ne du ma ci bett. du la bett ci moom. waaw am na vraiment daanaan la. bëgg na nga tëpp gën ànd na ak moom. waaw. buñ ko jàppalee dinañ am mbër mu mag. buñ ko jàppalee dinañ am mbër mu mag. waaw. waaw nga ni. Bamba. xaaral tuuti. ndeysaan. non waaw. Baye Mandiaye maa ngi ñëw. xaaral ma ñëwaat ci yow léegi. ñu xool ambiance Prince mbokk yi. ndeysaan. ndeysaan ambiance baa ngoog. Prince a ngi noonu le temps ñu waxtaan ak Abdoulaye Asbegay tey jii mu doon final bi. Bécaye d'abord kontaan ci yow. waaw. di lay ñaanal yàlla sunu borom may la wér. amiin. sama xarit nga. voilà ma nga noonu yaakaar naa gis ngeen jël bi mu ko daan. nee na ñu ko jàpp rek laa mujj jeex mais fa mel ni coaching la bëri dem. waaw presque tànkami fii. waaw fa la joxeel tool. diggante tànk bi. non joxeel ak cuisse bi. joxeel mu joxeel. am naa dama jaar presque joxeel te am fi joxeel mag la. te benn sànq xool la ko xam naa ne xool la ko siggi xool. daal kii xam naa tey fii fan laa koy jaar. presque da doon prouver noonu rek démb. parce que nañ ko jox ci moroomam yi. nañ jël ci moroomam yi nañ ko jox Tapha Mbeur na bëreeg Prince. ak kan Prince ñaanul kenn sens. daa prouver ba yegg dafa prouver. waaw nañ ko jox sens mu bëreeg moroomam yi. Diop 2 lañ doon wax antuwul fa Diop 2 am na Mor Kankang mais nañ jox Prince ak Tapha Mbeur. combat la. lamb du ko dàq. d'accord na. Tapha Mbeur ngi parcelle toog amagul combat mais nañ ko jox Prince. mais soo mënul ñaan sens bi Zos. non bàyyi non man. wala ñu bàyyi Zos gis nga non pas bàyyi Zos non du ma ne bàyyi Zos non mais xam nga Zos Prince daan ko na ma yàlla jégal du ma ni yóbbu na ko fenn yóbbu ko fenn. mais benn escalier la. mais non mais lamb ji maam góob ñuy xaalil mbër yoon quoi. affaire bu xaalil non mais lamb fi mu situation bi mu toll nii maama situation bëgguma ko de xam nga tax bëgguma ko parce que soo demee ci kaw da ngay sonn ci boobaa. parce que par force di nga bëreeg seen morom ala kulli àll nga teel leen a jël nag bëreeg ñoom moo gën nga ba ci kanam di bëreeg ñoom. mbër yu bëri ñu ngi koy def muy nooy ñuy dem. nante bay wax de Babacar wax yéen non parce que Prince bu dawee Tapha Mbeur wala mu daw moroomam. del benn Zos mais kooku day yéeg dañuy bëri ci kaw. te boobu mën na gën a métti mais nga teel ko freiné teel ko xam ci bi ngay nekk ndaw. parce que ñaari morom yu bëri ku ci daan sa morom du la wàcce du la kii mais tey Prince ñaan ma ko yàlla quoi mais tey bu bëree nag Zos daan ko par exemple. waaw day wàccaat. défaite monumental. défaite boo xam da lay topp yàqale sa carrière. dëgg la. am gars yi bu ñuy jël mbër na ñuy xool palmarèsu booy bi ñu koy defaree mais pas que di la tawale wala di la utal lu yomb non Prince Zos moom man d'accord la Prince Tapha Mbeur lañ nañ Prince Tapha Mbeur waaw yaakaar naa mbokk téléspectateur commentaire yi fekkee mën nga ko commentaire Prince ak Tapha Mbeur wala beneen Prince ak beneen mbër boo xamante ni moroom la c'est à vous de réagir c'est à vous de commentaire parce que yaakaar naa tey làmb ku ko wax xam ne dynamique du victoire am solo mais yow aussi bëri avec frappe rek parce que bu ñu xoolee bërki démb Ndiaye papa Bécaye ba mi ngi naan gis naa ko mu bëri làmb boo xamante ni mu daanee mbër boobu gën naa gis ko daanee mbër si lutte simple am na élément bu ñu si jotee am fekkee del baax na ñu xool ko te del siwaat Prince na def nga xam ne lutte simple nan la ko def waajoo ñoom ak na mu ko daanee ñu xool ko te del siwaat Prince cey lamb Prince dafa mën a bëri waaw dama kaa seetaan centenaire keroog bi rong mbalax di def manifestation waaw daan fa jël boo xam ne jël bu mel noonu mosuma ko gis yaay te fi ñu
toll nii bu waa Pikine dee bég bokk na ci ñi leen di bégal. man xamuma ko ci làmb ci beneen manifestation laa ko gis mu daan jël bu mu sa gis. ndeysaan mu doon champion. waaw bu ñuy lim Ama Baldé Boy Niang Sokh ak Eumeu Sène. waaw nan ko ci boole. nañ ko ci boole. voilà ma nga noonu Bécaye Mbaye yaakaar naa lii la doon wax yaakaar naa jëli bi mu ko daan sama xel dafa dem si Tafa Balla Gaye ak Ousmane Diop na mu ko daanee Bakar yaakaar naa gis li jëli bi mu ko daan presque ginnaaw laay moroomam yëpp la daan ci mbapat nga ni am na mbër mu ne mag bu nekk Pikine booy yi di balballu booy yi nekk Pikine fii di bëri presque daan na ko comme kan bëgguma wax kenn waaw waxal rek non loolu c'est le passé mbapat la c'est pas grave du ma ko wax ndax ñoom waxuñu ko seen bopp mais moom ñun xam nañ ci Bakar fii non fii amul comprendre prince boo yi mu fi daan ci mbapat dafa bari comme kat ay Pokola non man ay Jacob Baldé yàlla moom xaw ma mais ñooy fi morom di ay ñoom Valdo booy fi bëri li parce que da ngaa mën a jéggaani di bëri say morom ba nag na yàlla jéggal gis nga yéen yenn journal ay seytaane ngeen xam ay seytaane ngeen parce que yéen ko leen dugal ngeen bëgg mais non dañuy waxtaan débat la dañuy waxtaan parce que yaakaar naa presque daan na moromam fii waaw léegi moromam ñu daan tey ñu ngi am ay relation ñoom ñëpp ñu ngi cool comment Pikine jàmm la ñu xam mobilisation la ñu xam presque bu xewle ay moromam yi mu daanoon dañ koy ñëwal comment maa dama lay wax ni la daan na ay moromam fii biir Pikine ñu am coow daan fi ay moromam presque ñi am vainqueur la ñi fi am coow ba fii dégul ma fii Babacar ba bu fekkee da ngay nëbb tuuma dañuy waxtaan fii mooy série bi fii lépp fii lay xewee depuis lamb la ñuy wax yaakaar naa lay xew waaye doo wax loolu war tax ala kulli yaakaar ay Pokola la fi nekkoon ay ñoom Jacob Baldé booy la fi nekkoon te booy fi gën a ës ginnaaw ñooñu bokkuñu ginnaaw ñooñu fi moom ginnaaw booy ginnaaw raay yow ginnaaw raay nga wax ah ok yaakaar naa loolu dama lay tooñ parce que maa ngi bëri ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Prince daal Baye def na mbapat de Prince dafa am carrière du tax Père Bécaye wax loolu noonu da ko yàgg a suivre Prince ñu ko yàgg a suivre xam nañ phénomène la te dafa mën a bëri macha allah dafa mën a bëri te daan na ay moroomam fii biir Pikine mbapat daan na fi ay booy yu am coow fii biir Pikine mbapat def na mbapat yu exceptionnel di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax mafia bi Cheikh Papi Ndiago sama xarit Marème Naar di ko nuyu bu baax a baax gis nañ ni muy sonné ci presque keroog ñu ngi koy puus mais loolu amaana ñi xër buñ dajee ku ci ne day xool lu baax rek mu koy def mais d'une part Marème Naar jigéen dañ koy xaw a dawale yenn voilà yenn mystique yenn mais amaana cofeel la am ci ki nga xamante ni mooy Prince ki ko buux tamit am cofeel ci ki nga xamante ni mooy Prince pare bëggul yàq voilà exactement moo tax boo koy xool puus nante lu ko puus puus bu amul coow non nee naa nan de ñoo koy comprendre voilà moo tax daal nañ ci gën a bàyyi xel am na solo baax a baax am na solo yaakaar naa Prince moom basket la doon def mais lamb sax moo ko yàqal li mu doon def doon supporter AS Pikine jàmbaar la booy boobu am na lu mu bëgg yaakaar naa bu ko gën a jàppale gis mbër boo xamante ni soo xel sax dem si Tyson dañ ko gën a jàppale gën ko téye yaakaar naa avenir u lamb la phénomène la yaakaar naa Prince kon félicitation di wax ne xoolal yenn ruq yi ak yenn conseils ak yenn bagage yi ndaw yi tegal na le topp sa yoon non day dof Papi Ndiagoy magam yow maa ngi wax papa laa tudd Prince nga tudd on est des amis yow doo ngaaka yaakaar naa mais am na yenn lamb yoo xam tëf nañ lañ ci nga xamante ni mais lamb démb bi li am démb man musuma koo gis si Caatu Yaraax yow nga am contrat ñu naan da ngay bëri si doo bëri si nga ñëw comme si da ngay am feneen fooy dem mun nañ da ngay dem sax soirée sax mun nañ ko parce que solu nante nga sol da nga ñëw sol laal sa casquette laal sa ñaari bretelle ñëw taxaw dugg si ànd ak say mbokk yor sa benn butéelu omo di ko suy foofu noonu ñu naan kii day bëri si wala du bëri si bi nga ñëwee gars yi ne la tous nga ne nii tuusoo ba heure bëri jot CNG woo la nga dem jëndi ngemb ci marché bi ñëw toog ne da ngay bëre démb li Caatu Yaraax def avant ñu ñëw si combat bi loolu c'est normal li mu def da doon ñëw pour comme ni mu ko waxee moom quoi pour remplir contrat am parce que lamb jooju ku na xam ne polémique yi ci doon am bëri na trop ba mu daanoo sax dañu carrément mook Doudou Sané ba ñu bëreeg Doudou Sané mais nañ ko renégocier waat li nga xamante ni mooy contrat bi maanaam foofu mën nañu démb dafa ñëw parce que da cay jël ay menaces yoo xamante ni bu ñëwul woon def loolu dañ koy aj te mën nañ ko aj ay années yoo xam ne carrière am day yàqu malheureusement sauvé na boppam sauvé na carrière ba ñëw def loolu li mu def duma ko ci blâmer gars parce que il est mature mag la xam na fu muy teg tànkam bu baax a baax te xam na moom ba muy ñëw ci stade bi xam na moom conseil am ak xalaatam naka la ñëwee moo tax mu ñëwee noonu sañse lu rafet ñëw maam remplir contrat am quoi lépp lu ñu wax ñëw na heure
tuusul tuus waaw, tuus am na ci droit bañ a tuus bañ a tuus. mbër bu la neexee soo ñëw bul tuus loolu yow la concert tuus bokkul nekkul loo xam ne obligatoire du obligatoire bañ na ko ba muy dem dañuy ay supporter am bu ñu ñëw huis clos la bëggoon quoi. voilà deuxièmement ñëw na heure bu mu war a dugg ci biir géew bi dugg na ci géew bi waaw. kon mën nañ ni amul lenn loo xam ne CNG mën na ko toppee modernisation la def mu def mu def innovation del bu baaxee bu ñu balaa sawar ñu waxtaanee parce que élève nu mu dugg see wax làmb ji yaakaar naa mënuñ ko wax ñu ngi siy waxtaan mais xam naa del dina ko balaa sawar voilà parce que li mu dugg see man dugg si man waxuma kii mais c'est la première fois bi ma nekkee Papa Sarr bi ba léegi ba suñu jonne yàlla tey c'est la première fois ma gis ma dugg si dugg si ba Lamine Lutte TV naa ko oma nga jël su fi nga war a dugg man j'ai pas compris quoi non si ba balaa sa papa na ma non lii c'est la première fois mais ku nekk ak sa stratégie ak sa staff da lay digal mais nag nga koy def mais nag ku ne xamoon na que Thiatou Yarakh du bëree du ñëwul woon pour bëree parce que Thiatou Yarakh def na conférence de presse ni moom du bëree ak Doudou Sané loolu dafa am polémique bi ci am ba pare polémique bu doy waar combat bi depuis kañ ba mu jugee ci calaf bi ba mu jeexee ba léegi ay difficulté la ñuy génn na fi def ay conférence de presse génn na fi ay ñoom kii génn fi ñoom Fadam kii nu mu tudd Abdou Lahad génn fi Makan génn fi mu am polémique bu doy waar bu ci amoon ñun ñëpp jàppoon nañ ni sax Thiatou Yarakh di ñëw dëgg la dem nañ ba ñëwee veille combat bi ci lañ ñuy jël na avance bi day ñëw bëre si veille combat bi ci lañ ko wax lu bett ñëpp ba ko ñëpp déggee sax da leen a bett mu ñëw moom it remplir contrat am na solo waaw loolu la ñëw wane ko ñëw dugg bëre simplement waaw avec la manière nu mu bëree ak na fa def te bu tamit yaakaar naa Sénégal yu bëri nañ kii vrai nante la parce que xam na ni moom ñëwul pour bëri si mais fexe na ba remplir contrat bi te ngeen moom laalu suuf kon del bu baaxee élément boobu ñu xool ko di dellu si waat te yaakaar naa tey émission bi ci luy baax la de abur ko bi sedd ñu dem dellu si waat voilà ma nga noonu yaakaar naa bëri na avec la manière 5 avertissement la nga jëlee mais si biir combat bi ni mu mujjee est-ce que bu ko njëkkoon est-ce que du daan ni mu mujjee non moom ñëwul woon pour daan Doudou Sané non ci lu ma yaakaar quoi est-ce que ñëw na pour daan Doudou Sané est-ce que ñëwoon pour jël avertissement ba laa mu jeex mu dem ñibbi ñëwul woon pour daan ñëwul woon aussi pour daan waaw parce que source yi ma am ba pare ngembali si marché 5 lañ ko jëndee ñëw jox ko mu tax marché waaw yéen moom yéen journaliste yi moom da ngeen doy waar waaw ngeen moom non élément ñoo ma ko c'est vrai palpable laa lay tegal ni waaw c'est vrai kon teel foofu moom ñëwul woon pour daan ñëwul woon pour daan aussi parce que boo xoolee ni mu bëree ñëw na nangul benn yoon Doudou Sané jàpp kon nga xam ne ñëwul pour daanu ñëwul pour daan aussi sampe am na fu lay sampe laal suuf baaxul ci voilà exactement ñëw na pour remplir contrat mais foofu dañuy wax CNG que jaay doole baaxul dañ ko bëggoon jaay doole parce que booy xool liñ ko fay ci combat bi moom nee na waxuñu ko woon day bëre final classe bi lañ ko waxoon mais loolu est-ce que aussi heure manager wala staff non manager yi balaa ngaa signé dara est-ce que doo ko lire boo ko mënti di nga xool ku loo ko lire moo gën non manager yi seen reliquat rek la ñuy xool mais du noonu nag parce que démb dañoo bëggoon saraxe doomu jàmbur waaw moo tax gis nga li ci am mais c'est pas du tout xamali sabotage la mais leçon la nag parce que nga xam ne yéen ñi nga xam yéen a yor mbër parce que des fois nga gis manager boo xam day yor ñaari mbër yoo xam sax mën nañoo daje si ay 6 mbër 5 mbër ci benn nit yow nga bëgg leen ménager est-ce que bu bàggee est-ce que dañu am esprit tranquille pour gérer ñoom non ñoom seen li ñu am ci reliquat bi ñoom loolu la ñuy wër quoi ñoom xooluñu lu arrangé mbër bi lu arrangé wul mbër mi dañoo xam ne dëgg manager yi moom dañuy def lu leen neex CNG bi lamb ji lañu war a tasaat xoolaat yenn ruus defaraat ko démb booy xool balaa ñëw foofu sax ñoom Balla Gaye démb dégg nga liñ ci wax CNG mu ngi yàq lamb ji waaw moo tax démb du kii Thiatou Yarakh ñëw wane leen maa leen gën a réew da leen indi loolu quoi wane leen maa leen gën a réew maa leen gën a pare doole ma aj dinaa remplir sama contrat mais dinaa def li ma saf waaw ndax li ko saf la def lamb ju ñëpp doon xaar mu ñor waa famille Doudou Sané dagg seen billet moom mu musique ci def ci lu ne ñëw ba foofu ñëw ñamal Doudou Sané ay coup bàyyi ba dernier moment mu ñamal ko ay coup daw génn pare si lamb léegi kan moo am defet c'est grave kan moo am defet c'est à vous de commenter
xaw ma kan moo am xaw ma del bu fekkee yow yaa xam ki am defet del nga wax ma ko wala sama grand bi nga xam moo xam wala moom bu fekkee moo xam nga ko man c'est à vous de juger kan moo am defet point d'interrogation lañ siy teg yaakaar naa mu nekk lu am solo yaakaar naa làmb daal en tout cas bu ñu bëggee mu jëm ci kanam ci yenn règlement si CNG nañ ko xool parce que Aziz Ndiaye bërki Demba Ndiaye wax na lu mel noonu parce que Balla Gaye bi mu bëri di bërki Demba Ndiaye moom Tapha Tine dafa mujjee jël risque tëb pour bëri si mu nekk loo xamante ni man mais est-ce que lii nekk na lu normal quoi parce que CNG bu ñu nee nii nga war a jaar ah ñoom taxaw assisté la policiers yi ñoo lay compter nombre de personnes te bu ñu njëkkoon promoteur bi man làmb yeneen promoteur bi mooy wàcc ak CNG ñëw taxaw ne la lii ngay dugal kii ngay dugal après leneen li si topp ñu xool ko ni ngay négocier nga dugg mais Balla Gaye wax na ko soxla ba mujjee dafa sonn Aziz Ndiaye wax ko mais en tout cas CNG loolu si mën a dégg làmb ak yéen mbër yi ak ñi yor CNG yéen a bokk ndey yéen a bokk baay seeni doom la parce que yéen ñi fa nekk ay kilifa ngeen boo leen mbër yi mënu leen jur yéen a mën a jur mbër yi kon yéen suñu papa yi nga xamante ni président bi nga xam mooy président CNG de grâce ñu ngi la koy ñaan de grâce oyofal yenn affaires yi quoi parce que bu ko defee promoteur bi gis si boppam mbër mi gis si boppam supporter làmb neex parce que aada ak cosaan ñun ñoo xam bu ko jéggaani mu nekk loo xamante ne Sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaawlu te ñu leen di ŋàññe parce que li ngeen dagg ci mbëri tamit gisuñu CNG li muy dagg si mbëri ñu bëri ñu ngi laaj fan lay dugg parce que mën nañu avoir assurance mais man j'ai pas compris mu nekk yoo xamante ne daal c'est à régler te làmb suñu baax maam ñun ñoo xam moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Babacar saison bi tëj na mais émission débriefing làmb du tëj mais yaakaar naa saison bi ren boobu loo si mën a jàngat si làmb yi taxaw làmb yi nga xam ne passé woon na ak yi nga xamante ni tey ñu ngi naan déwén la jëm mais saison ren bi boo doon noté buñ doon noté mën nañ ni Albourakh il est le premier actuellement Albourakh Events macha allah ci promoteur yi def na ay affiches yu am importance tey boo xoolee lamb yu bëri dafa yàqu woon Ama Baldé Gris Bordeaux dafa yàqu woon par le grand kii nu mu tuddati te mu nekk Icotaf waaw Ibrahima Kandji waaye di ko nuyu bu baax a baax dafa yàqu woon mu jënd combat boobu sauvé ko Albourakh Events macha allah daal def nañ ci lamb lu am solo aussi gis nañ tamit affiche yu am importance yoo xamante ni gis nañ ko tey boo xoolee Gris Bordeaux Ama Baldé combat yi jour combat bu ñaata grand combat moo am ci bés boobu loolu rek mën nañ ni saison la mu doon combat yu am solo tamit Balla Gaye de Tapha Tine l'empereur ci at mi lañ xam découvrir xam ni làmb war na mën a am beneen titre bu dul roi des arènes Aziz Ndiaye génne ko mu indi coow lu bëri ci réew fi mu toll Balla Gaye Modou Lô su commencé ñoo defante yow ñëwal démb ci face to face bi dernière face to face mais waxal ci loolu da nga ko jàng parce que démb maa ngi per Ngoné Fall mi ngi laajte question tool bëri na fii nangam di saar xam man démb damaa teel a tudd mais am na lu mu sëriñ yoo xam ne jar nga koo xam démb yow si contrat bi da nga ko jàngatee signature contrat bi daal c'est normal parce que nit buñ la daane di ngeen waxtaanaat ku ci nekk xam ne sport la woon même man signature contrat bi lu ma ci gën a neex Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 Modou Lô Balla Gaye 2 soxla na Modou Lô mais ni mu waxee est-ce que soxla na Modou Lô Balla Gaye 2 dafa bëgg a dugal Modou Lô ci camp piège la koy lalal parce que tey ni mu ko waxee moom que roi des arènes du taxaw sama kanam di balbal parce que maa ko daan 2 fois lamb ji amul ku fi taxaw ni yow yaay roi des arènes empereur baa ngi nii quoi empereur baa ngi damay fayeeku salaire 1,5 million ak ravitaillement Balla Gaye 2 dem dafa défier non démb wax na nag Modou Lô défier cri de cœur képp kuy supporteru Modou Lô non cri de cœur démb la génne démb dafa décrédibiliser li nga xamante ni mooy roi des arènes bi ba zéro parce que xam la ma ko jàngatee ma da ko daan xam nga ku la daan 2 fois dañ naan moo lu mën na nekk sa benn noir tamit mais Balla Gaye tamit am na si plein droit parce que moo ko daan non xam nga bataille psychologique la li muy def noonu bataille psychologique la parce que loolu c'est très normal mu def c'est très normal mu communiquer noonu parce que communication day jaay làmb communication day tax nit Balla Gaye daal lu mënti xew la Modou Lô teg fee Parcelles Assainies di ko xool waaw di ko sàmm saa bu xëyee nettoyé ko ba mu set wicc Balla Gaye de loolu la bëgg récupérer ci kanamu ki nga xamante est-ce que dina yomb mais Modou Lô da koy sàmm alal golo ca lax ba te ma Sénégal yi ñu ba jaaxal ñu ñoom Modou Lô day daan Siteu quoi man lu bëri ñoom calcul Siteu si làmb ji même ñoom alors que ñu ngi naan Balla Gaye mais Balla Gaye 2 daal waaw na xam ni waaw Modou Lô da ko raw Modou Lô da ko raw quoi qu'on puisse dire Babacar yaa dëgg so loolu fii maa ko wax Sénéwood en direct en face caméra yi ragalu ma li wax xam noonu Modou Lô dafa raw Balla Gaye kaa ñu waxtaan ku xam làmb quoi logique dafa am ci nan la ko rawee waaw Modou Lô dafa Balla Gaye da koo daan waaw
2 fois nee na ko démb dama laa juutal. waaw te dama dernier combat Balla Gaye ko wax. waaw Modou Lo jóge fa kum jël. jël Ama Baldé. non ba mu boo ko Balla Gaye daan kum jël. bu ko jël Ama Baldé la jël. déedéet. kala bu rek. yaa ngi nelaw. nara nera. mu Eumeu Sène la jël daan ko. waaw Eumeu Sène la jël daan ko. waaw dóor ko jël ko ci la jëlee roi bi wax nga dëgg. ci la jëlee li nga xamante ni mooy le titre roi des arènes. Eumeu Sène mu def Balla Gaye. 2 fois la ko daan. nu mu ko njëkk a daane. cabaxal. deuxième fois. mu tiim ko di dóor. di ko dóor ñaata coup. kay 22 coups kay dal na. jeex na kon Balla Gaye 2. mën nañu Modou Lo da ko raw mu jógee ci Eumeu Sène. waaw jël kan. jël Ama Baldé. jëlaat kan. jël Boy Niang. daan leen ci ñaata weer. 2 mois même pas 2 mois. ci 2 mois. waaw 40 jours mu daan ci ñaari boo yu gën a ës ci làmb ji. ok est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee bu baax a baax. waaw fekk Balla Gaye si la toog moom instant boobu. ba Balla Gaye booy bi ko daan. muy booy. sëtu yurum ndumbaan bi nekk fii ci ginnaaw. fii doo dëggal gi waaw. moo téem Balla Gaye daan ko ba toog ci kawam. waaw. Modou Lo jël sëtu yurum ndumbaan bi. waaw. ci 40 jours mu daan ko mook pël bu dëkk fii. mook frèram xaritam bi Ama Baldé. Balla Gaye ban booy la daan. ci diggante bi. ñu waxante dëgg gis nga bàyyi leen nit daan na ma 2 fois kii. nit non mën na la daan mais nga raw ko. non est-ce que c'est ñoo gis nga logique gu làmb dañ koy wax. logique dafa am. mais Balla Gaye 2 booy bu mu fi dal may chance benn booy la fi mayagum chance muy booñaata da koo daan. mais Zarko mi ngi koy laaj. non dama am dañuy waxtaan moom nangul jël booy gis nga làmb yi du ci Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène Tapha Tine déedéet. waaw Balla Gaye li Modou Lo def Modou Lo exemple la war a doon ci ñoom man Modou Lo du sama mbër de man amoo mbër. amoo mbër mooy am mbër Pikine gii laa ko war a am ndax fi laa dëkk. gis nga nañu bàyyi waxu supporter. nañu bàyyi waxu fans. nañu waxante dëgg. non ñuy logique quoi yow. analyser logique li ma wax ni yow ba xam yow lii du dëgg wala waxal bu dul dëgg nee ma du dëgg. non loolu may bàyyi mbokk téléspectateur. non dama lay laaj gis nga am na. non dama la laaj xam nga lan la. non logique li ma wax ni dëgg la wala dëgg. wax léegi ñiy commenté ñi seetaan. non pas ñuy commentaire man anuma mbër may waxtaan. billahi wallahi taala anuma ci mais lay waxtaan waxal logique li ma wax ni dëgg la wala dëgg. xam nga tey su ma toogee naan la dëgg la lu dëgg. mbokk téléspectateur yaay ba ci non pas bu ma toogee naan la dëgg la dëgg man du ma jugé man non du yow yaay jugé waaw léegi man dama lay laaj mbokk téléspectateur seetaan non soo ma laaj du ma la tontu non xam nga du ma la tontu yow xanaa ci peut-être Balla Gaye du ma kenn mais du ma la tontu parce que man waruma laa tontu nekkuma maa la répondre man dama la laaj non question quoi que li ma wax man li ma wax dégg nga léegi yow jàppal li nga wax noonu la non mais naa la lool mais naa la xamal leen gis nga làmb ku nekk ak sa semaine làmb ku nekk ak sa semaine gis nga Balla Gaye daa am semaine Modou Lo am semaine Gris nu tudd Eumeu Sène la bëreeg Gris Bordeaux bëreeg Bombardier Modou Lo kañ la bëreeg booy Modou Lo daaw diggante bi ren la bëreeg booy ma jël yow tool foofu nga am ay doon yow tamit yaa ngi nelaw xam nga tey monsieur Balla Gaye kañ la gëj a bëreeg Eumeu Sène moo jiitu sax xanaa moom Modou Lo non ba ni Balla Gaye bi instant bu combat dafa waroon bëreeg Eumeu Sène mais da ko Bombardier la mujjee jël Gris Bordeaux ñaa ñëw lu si bëre kenn ki daan ko kenn ki mu daan kenn ki yaa ngi dégg mais ça man lu ñu làmb laa dox man ba léegi man dama comprendre yi da ngeen mënut a dégg wala da ngeen ko teg ci far wala da ngeen ko teg ci bu dee logique bu ma nee Modou Lo moo raw Balla Gaye logique la wala du logique waaw yow man loolu laa bëgg a xam yow jàppal à ton analyse du ma ne à mon analyse non man góomaloo xam nga góomaloo parce que lii il fallait que ay ndaanaan quoi ñoo xam ne ñooñu gën a xam làmb peut-être toog man li may wax ni dafa am bu dee nit boog nit ku ñimee làmb xam làmb nit ku xam làmb nit ku dund làmb da nga naan yow à ton avis yow loolu ngay wax du ma ni man à mon avis mais bu li ngay wax parce que li ñëpp teg nañ seen bët li ma wax ñëpp teg nañ seen bët émission bi dee bu fekkee Modou Lo ma nga noonu yaakaar naa Babacar yi sama émission mais baaxal li nga bëgg a wax mbokk téléspectateurs yi ñi seetaan laay bàyyi ñu commentaire parce que man doo ko commentaire yow am nga ci droit bul ko commentaire mais dama bëgg ñu xam ci Senewut fii nii man maa ko fa wax. waaw Modou Lo moo raw Balla Gaye. xam la moo raw Balla Gaye. point d'interrogation xoolal ma gis nga nit mën nga ko jàpp nit daan ko daanaat ko. mais fi mu jaar ñaari booy yu gën a ës. waaw te benn booy bi ba mu jàppee Balla Gaye da koo jox potu fonde mu naan. waaw. mooy sëtu yurum du mbaan bii. waaw te Modou Lo da koo jàpp daan ko ci ay secondes. waaw daan Ama Baldé ci 40 jours.
Modou Lo buñ waxuma na bëre bu bëre mais maanaam dama bëgg xam ni lamb ji Balla Gaye 2 daan na Tapha Tine gaa c'est vrai mais na jël ci booy yi non jël na si booy yi Balla Gaye Franc lamb da koo bëgg Balla ak kan Franc Balla Gaye ak kan encore bëri na booy yaa ngi fii Reug moom booy ñaa ko daan Reug moo daan Zarko mu ngi daan non Zarko sax du ma ni kii mais Zarko du Balla Gaye du ko jël parce que Zarko boo Sa Thiès da koo daan ok Balla Gaye dafa am benn barrière bu nekk ci moom muy Sa Thiès ok amaat yeneen booy nekk Guédiawaye dafa am logique mais Franc dafa daan Bombardier avec la manière te Bombardier moo jàpp Balla Gaye daan ko dóor ko ba Balla Gaye ñu ko toog ñu jugaat mu ni ko dumawaat ko te Franc da koo jàpp daan ko ok kon nañ jéem a xoolaat logique parce que logique dafa am ok Balla Gaye na jël Franc comme nga Eumeu Sène jëlul Franc na ko Balla Gaye jël non mais Franc ak Ama Baldé moo gën a sori ko Balla Gaye non Franc ak Ama Baldé ñu ngi ciy wax waaw. mais Ama génn laaj Franc c'est vrai Franc daal mag ñi nañ ko jël loolu ma man néew ma tàntalu ma Franc kii wóolu ma Franc parce que Franc je n'ai rien à aw ma ak moom benn sax combat jànq yi daal gars yi soxla mais combat yu bees mais ay Modou Lo kii safeetul mais parce que mais xam nga muy garaaw xam nga muy garaaw Balla Gaye li Modou Lo yor la bëgg mais li Modou Lo yor boo ko bëggee ba nga ko yoree waaw maanaam mais y a un problème parce que Modou Lo dafa ne si combat léegi diggante moom Siteu waroon woon a daan Modou Lo waaye pourquoi pas waaw léegi Siteu bu daanee Modou Lo moom Balla Gaye du taxaw mais lamb la waaw kon nangu noonu mais non maanaam non mais moom dafa jël bëtam bi yëpp ci Modou Lo la ko teg non non Balla Gaye dem saa nga sortem waaw mais lu mu wax mais kii dafa dem seetaan nga sortem wala lu mu wax seetaan naa ko lu mu wax seetaan naa ko benn roi des arènes du taxaw sax moom amul lu muy wax ak Siteu problème bu mu jël Modou Lo la ko adressé directement parole bi mu yor mu adressé ko Siteu waaw Balla Gaye ak Siteu dafa waroon taxaw avant Balla di jël di bëree kii Tapha Tine mu échec lu nit ñi xamul Modou Lo Tapha Tine dafa waroon taxaw waaw mais Modou Lo man li may wax ni Max Mbargane moo ma ko wax mais foofu Modou Lo moo ne non foofu du ni Modou Lo mooy noppal parce que foofu am na lu tax ci biir Modou Lo bëriwul mais du lépp la ñuy wax parce que loolu waxtaane woon biir néeg la mais c'est fini quoi ay code la woon mais Siteu Balla Gaye dafa mën a taxaw pourquoi pas Siteu mën a daan Modou Lo alors kon foofu laay waxee parce que buñ jëlee mais yow Siteu gis nga ba muy jógee Paris Franc ba muy jógee voyage waaye booy jàmm gëm dafa soxla de ah mais jàmm gëm musu am titre de musu ñoo bëre titre de mais roi des arènes ku ko bëree boo soxla looy soxla Babacar booy bëree roi des arènes boo soxla looy soxla kon buñu jàpp ni Modou Lo da koy daan fi fee wala dara moom Siteu mën a daan Modou Lo moo tax ma ne bëgguma gars yi Modou Lo na concentré wu si combat am boobu léegi moo tax ma ne bëgguma gars yi accenté wu si Modou Lo Balla Gaye parce que Modou Lo daan ne si combat ba pare léegi combat bu si génnee combat bu si génnee Siteu ak Modou Lo ku ci daan ñu soog a débattre empereur bi roi des arènes bi non gis nga lamb non débat moom polémique moom c'est obligatoire ok polémique gis nga lamb polémique la àdduna polémique moo ko yor saa boo xëyee kaay daa war di jolli kii di sànni pik kii di sànni pik ndax moo tax ngay wax dëgg la moo tax bu nit ñi waxul man bu polémique am sax mun naa am naa fit wax lu ma neex ah mais tey kuy def émission wala dara faaw kaa di am Balla li mu def réplique bu mu def démb c'est bon ok c'est bon lu baax la ok défier le roi des arènes Modou Lo nga xamante ne Balla Gaye dina dugalaat ci combat mbéeg kële Siteu waaw parce que bëgg a daan parce que Balla daan na dafay bëgg a daan ok Balla mooy concurrent wu Modou Lo ci làmb parce que ñoo débuté ndoo presque Balla Gaye Modou Lo 2009 2010 xaw ma c'était comment waaw c'était spectaculaire Balla Gaye 2 Modou Lo bii passé xaw ma ban année la c'était excellent ñoom ñaar ñooy jànki mbir lamb ñooy concurrence ñooy Chris ak Messi Chris ak Messi la yaakaar naa Chris ak Messi la mbokk téléspectateur yi yaakaar naa temps bi li des bëreetul waaye yaakaar naa en tout cas Babacar daal tey tukk naa crise naa si moom loo xamante ni xam naa ni moom mais daal waaw Modou Lo daal na gars yi xam ne champion la Balla Gaye aussi champion la daan na Tapha Tine ñëwaat na ci lamb bokkaat na ci lamb waaw di wax tamit saison ren bii ñu nekk bii génn nii bien am na assez bien am na waaye saison ren naan très bien man noonu laa ko gisee promoteurs yi bu dee kër Baye Ndiaye chapeau à vous Gaston production nice ak yeneen promoteurs yi nga xam Mansour Ba borom parcelle léegi lu gën a gaaw ci làmb ji
dëkk bu ne am promoteur am de. moo la xam mais pourtant loolu c'est pas du tout parce que day neexal lamb. non loolu maa mbëri lay dimbali rek. c'est bien mais léegi dañuy am problème combat affaire yooyu dinañ bëre bu ko defee ñun mu yóbbu. Pikine daal ñoo am seen promoteur mais Kandji moom defe Kandji defe. non kooku sama waay la kooku moom. Kandji defe sama waay la sama xarit de Kandji production. dara yow Kandji loolu defe Kandji production. ETDR bi nag nañ ñëw sponsorisé. waaw day ñëw kooku sama waay la voilà Kandji. bu dee sa waay la. waaw moom sama waay wax dëgg yàlla ndax moom Kandji defe yàlla moom Tafa Kandji. yëpp man ay defe yàlla lañ. waa kër Boña ñoom ñëpp laa ba. nañ ñëw di sponsorisé parce que maa ngi gis ñuy sponsorisé yeneen site yu ne fii biir. danañ ñëw. Kandji maa ngi Senewut fii. nañ ñëw sponsorisé Senewut sponsorisé émission bi sponsorisé yeneen émission parce que Kandji doom Pikine la tey jàmbaar la. te ki ko moom doom Pikine la. waaw mu ngi technopole bi ki ko moom del moom moo ne fii na ñëw jàpp ci affaire sponsorisé lii. waaw mu gën a neex. waaw yaakaar naa ma nga noonu mbokk téléspectateurs yi yaakaar naa doyul man mi sax doyul bu baax doyul bu Babacar doyul. kay doyul naa instant damaa sonn damaa bëgg a ñibbi. li mooy télé yaakaar naa dégg ngeen li ñu waxtaanee bu ngeen koy débattre yéen a koy commenter kon mbokk yi saison bi tëj na yaakaar naa mais nag dinañ leen jox beneen façon débrief ak yeneen façon émission lamb yoo xamante ni bi passé am na beneen facette bu ñu nar a génn loolu dama ko wax ay code la yaakaar naa mooy mbokk téléspectateurs yi bëgg ngeen maa leen gën a bëgg waaye Babacar temps bi jeex na. temps bi jeex na mais daa gàtt wax nga moo ñàkkaloo tey. temps bi daa gàtt nag. waaw mais noonu la temps bi daa gàtt. nañ ko ñar waaw kon baax parce que mu ngi guddi waaw mais démb tamit di lancer message démb ci lu ñoom ci Gris Bordeaux wax. mu doon loo xam ne gars yi nañ ci bàyyi xel CNG bi. CNG bi nañ ko tas. defaraat. non Bira Sène na fi jóg. si dafa war a jóge. teelul. Bira Sène yow ñi fi indi woon. waaw ñu fi bàyyi Ama Baldé xam nga ñaa lañ ko dagg 3 millions. combat moom moo loo 3 millions bii tamit 3 millions. muy 6 millions. te Baye Ndiaye taxaw ne nee na moom musul jot dagg mbëri moom promoteur. kon mais kon nu mu demee noonu. lu doy waar. Baye Ndiaye nee na moom musul jot dagg bu waa CNG di dagg mbëri musul ñu ko ci delloo fii dërëm. ok Balla Gaye ñu dagg ko 1 million 500. Gris Bordeaux ñu dagg ko 400 et quelques mille. Tapha Tine ñu dagg xaw ma 500 000 je ne sais pas. ok te loolu delloowuñ ko mbëri. delloowuñ ko promoteur bi. léegi ñoom fu mu jëm seen poche. te CNG bii li mu dagg CNG ba fi newoon. bii la mu dagg bee daggul daggul lu toll nii. 1 centime. kon Bira Sène gars yi mënuñu laa fal xeexal la ba nga jël CNG bii nga ne fi di def lu la neex. ba da bëgg a noos. non mu ngi ciy noos parce que Bira Sène léegi boo gisee ay jesneeram rek lay laal dañu waxante dëgg yor oto bu baax. gars yi yooyu lañu war a ba dañuy réew mi jubante la ñuy wax. concept bu bees bi. na laal ñëpp na dugg fépp. na dugg ba ci biir làmb ji parce que làmb ji am na problème nañ ko jox nañ ko jox Moustapha Gueye pourquoi pas Mouhamed Ndao Tyson pourquoi pas Manga. ñi xam làmb quoi ñi xam làmb ñi pratiquer gis nga nit sport dafay laaj souvent Bira Sène pratiquer na làmb kenn xam ko ci làmb pratiquer wul làmb tajul fenn. mais Alioune Sarr bi muy ñëw tamit pratiquer wul làmb. tey làmb bu yegg see fii dañ ko war a sant Mouhamed Ndao Tyson. ah bon. si bu mbër ñi mee fayee ko million grâce à lui dafa def ci làmb lu am solo. fexe jaay làmb dañuy mën a fay mbër ay millions. parce que dafa ñëw fekkoon fi ñoom ñoom tubaabu joor yi ñu leen di nax di leen bëreloo di leen fay lu ko jar moom mu ñëw nee ni moom sport business changer làmb carrément nañ waxante dëgg tey moom bu jëlee CNG gëm naa ni dina yóbbu CNG fu sori parce que intellectuel de haut niveau la tey Balla Gaye da nga koy dégg souvent muy gërëm Mouhamed Ndao Tyson parce que inspiré na leen ñoom ñu bëri. kon nañ ko jox CNG. nañ ko jox CNG waaw yaakaar naa loolu ngay tàggoo. waaw foofu laay tàggoo di nuyuwaat bu baax a baax ñiy suivre Senewut bu baax a baax. tey dañ doon débriefing li nga xamante ni moo. te yëngal naa la quoi. non c'est normal parce que dafa am loo xam ne nit ñi il fallait que ñu maam Sénégal nag dañ dul wax li nga xam ne moo fi nekk. réalité bi nañu waxante dëgg. dañuy wax réalité bi. Balla Gaye 2 c'est vrai c'est que ku ne léegi YouTube daa yomb ku ne di tiim sa téléphone tu n'es plus journaliste man Balla Gaye 2 ba muy wax loolu noonu su ko waxoon sama kanam. waaw ma ne ko non Balla pourquoi pas man ko Balla non mu loolu li gën a jafe la def. est-ce que dugal ko booy bi la daan non dugal ko kon mu gën a bëri doole la xanaa kon de xanaa dictature la nekk.
ah tey Balla Gaye de loolu mu wax noonu bu ko waxoon sama kanam man non ma laaj ko ma relance ko ni ko gain ba nga man la Modou Lo dafa daan booy bi la daan ñaar ñi ko daan Balla waa Guédiawaye ku ne xam ne ni moom Pikine moo leen te Modou Lo dafa mokkal Pikine rumbax loolu ay code la loolu moom point boo xamante ni di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay incha allah di leen jox rendez-vous ci yeneen programme incha allah man moom dinaa fi ñëw waaw di woo nag waa Pikine yëpp waaw fii suñu kër la ñu jàpp si ndax fii këru Pikine la waaw mu ngi fi nga xamante ni mooy télé bu bees en face Carrefour bi en passe non bu ko publicité maa may loolu man maa leen may loolu yaa ma mais man dama dégg ni dañu sàcc xaalis bi de wala du fi bàyyi ko code leen jox rendez-vous ci yéen ñu daal di nuyu waa Pikine nag bu baax a baax yéen ñi safoo ñu ngi leen di béggee bu baax parce que dañuy def émission keroog dañ ci ñëw def émission ndeysaan waaw gars yi di ñaan ñeen di ko béggee yéen ñaam bu baax wala wax lii yaa nii ginnaaw ko naa man nii mais man waaw jeune jeune quoi nice quoi di béggee nag waa Icotaf bu baax a baax a baax waa rue Afia di leen jox seen wàccuwaay bu baax di nuyu waa garage Mauritanie ah Baye Fall yi Pikine moom dëkk Baye Fall te nag dama bëgg ñëpp dem abonné ji Senewood mais dañuy sa frère Pape Sarr doo ko kan mooy Pape Sarr waaye yow nag taxawal yow mu bëgg a jaxase ak àdduna quoi xam nga tey Pape Sarr gis nga Pape Sarr bu xamee ne maa ngi fii dootul nangu wax ci télé bi damay wax rek c'est une blague yaakaar naa xam nga sama waay nga man loolu lay ruube man nii laa def ak yeneen di nuyu gars ba di féliciter presse aussi di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax parce que Pikine ay jàmbaar fi dëkk mooy lépp mooy Sénégal Pikine ay jàmbaar fi mooy Sénégal ay jàmbaar Pikine mënoo fi jaay star Pikine mënoo fi ñëw de dara nga mënta ne Bamba ji rek nga leen mën a ñëw waaw Baye Fall maa bi rek kase nga mën leen am Pikine mooy lépp di leen nuyu bu baax a baax di nuyu gaa yëpp di wax nag na gaa yi ñëw waaw jàpp sponsoriser affaire na gaa yi ñëw jàpp ci affaire waaw ku si teg loxo ñu dem de autorité Pikine yi tamit na ñëw jàpp ci affaire fii ban site moo fi nekk kenn ku dul ñun ñu ñëw fi non Pikine amul loolu Pikine amul site ñu ñëw fi amul dara ñu ñëw fi ne tey boo demee Guédiawaye am nañ Guédiawaye info xaw waaw fii mooy Senewood fii mooy ay télé yu dee nga fi doon gis yoo xamante ni kenn comprendre kon gaa yi jàppale mag di wax gars yi yéen man du ma tux du ma def dara aussi loolu tamit très important parce que gars yi may sànni xeer loolu li ma ko wax voilà yaa yëpp xam nga di am xarit xam nga moom gars bu ne sa waay mais kii mënu ma ko sax canaliser parce que baaw non gars yi ma leen di wax de man du ma tux de gars yi ñu ngi may waxal may métti ay moo non ay si woo ay pokaleero non parce que àdduna lépp na naturel quoi waaw tout est naturel gis nga daaj naturel moo dàq ci àdduna waaw bon dafa neex da am daaj naturel booy dox nga fi nga jëm fan la am na solo merci beaucoup kontaan naa Babacar yaakaar naa c'est le di nuyu waa sans limite nag sama télé foofu duñ kër la foofu yaakaar naa ñu ngi leen di bégee mbokk fii yëpp benn la waaye del mention spéciale à toi parce que du benn de sans limite ay millions fa nekk ay millions fi nekk yàlla ma mais ci millions rek jox ñu quoi ñu ñëw dal bu ko defee affaire yi gën a am doole mbokk yi yaakaar naa lii leen indi loon tey yaakaar naa bég ngeen kontaan ngeen commentaire yi yéen a koy débat yéen a koy commentaire kon di leen jox rendez-vous toujours accompagné avec le plus jeune guide de sa génération man ak Babacar moom du jeex du mos a jeex tey gis ngeen débat bi aj nañ baar bi benn niveau bi mais sama xarit maa nga sañ ci moment di nuyu sumay mbokk di nuyu sumay xarit di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may ñaanal di ma bëggee man Papa Sala bi maa ngi lay fekk fi mu nekk ne la jaajëf bëggee kontaan naa ci yow kon mbokk yi dig daje toujours accompagné avec mais di nga invité mbëri tamit mbëru Pikine yi dooguma la dañuy ñëw waaw faa nga invité waaw lii loolu yow ay bu sax xew sama lanc waaye bu ma reere xëdd gaay waaye Babacar c'est très important baax yaa ngi yàq sama émission yaa ngi yàq sama émission ay nañ tàggatoo na dem garaawul bàyyi naa man tàggatoo naa bu yàgg Babacar yàq na sa émission mbokk yi jërë ngeen jëf